traitement de l'information daanaka bu ma la ci doon wax li gën a gàtt mooy dama lay wax journaliste yi biñ dajee ak Cheikh Mountakha seen jataay ba lam leen wax da leen ni fii ñu ma toog nii ñu naan sëriñ bi ñu naan ñii taaliba yi maanaam jombul kenn inna akramakum inda allahi atqaakum ki la gën a ragal yàlla moo la gën a tedd te malheureusement pour l'information malheureusement pour la bonne information li am nag mooy financiers yi ci seen bopp ñoom ñooy doxal information parce que abrutissement boobu ma lay wax endoctrinement presse bi da ciy liggéey bu rëy que ça soit la presse écrite audiovisuelle musiciens yeeg ñëpp a ci yem da ngay gis ñu jël benn thème mel ni dañ koo yëgoo ñëpp di ko woyandoo te du wax lu kenn xam loolu mooy li lay wan ne nit ki lépp lu muy def te bàyyiwu ci xel boroomam rek moroomam dana ci dugal loo xam ne dana jaxase diggam ak boroomam walla mu defee ko noo xam ne dana tooñ boroomam te du ko yëg waaye boo nee ah ceddo murit saadix kat barab sàngam la ne walla nga war koo wax nga ne xaarama leerlu ko ci moom mu ne laa néewuma fa de maa ngi fi sama kër toog loolu du la arranger ce qui crée le buzz mooy luy yàq deru nit ki moom mu wëlbatiku def démenti waaw parce que am nga droit de réponse il faut faire un démenti nangam ak nangam information amatu fi propagande rek moo fi am propagande rek moo fi am mooy xalaat bi ma lay jox walla xibaar bi ma lay jox ni ma bëgg nga déggee ko nga koy déggee bi ci desit mooy gis-gis bi nga xam ne moom laa am ci mbir sàngam moom laa bëgg nga am ci mbir sàngam moo tax nii laa la koy wanee moo tax nga ne waaye dëgg la télé laa ko gis wan na wax nañ ko journal waaw lu ñu lislaam waxoon boo déggee xibaar na nga ko leerlu na nga ko vérifier loolu it mooy li ma lay wax ne la voilà mooy li ma lay wax ne la sunu diine ju positif ji ba wut dara kon nan dellu ci alxuraan buñ la joxe xibaar waaye leerlu ko ba mu wóor te lépp looy wax walla nga di ko def nga bàyyi ci xel sa borom mais nag malheureusement léegi liy def buzz lépp mooy fi mu ne gis nga Pawlish Mbaye mii li muy wax nit ñi defe ne waxi dof la waxi xaakim a ngi ci biir waxi dof ji bu ne fii Sénégal waxi dof day fay loolu du waxi dof nañ ko seetaat ba xam du waxi dof de parce que da ciy gis ay résultats ci lay dund ci lay tedd ci lay teral ay bokkam ci lay teral ñeneen kon am nañ lépp ci mbooloo mi sopp nañu waxi dof am na fi cër loolu du waxi dof de man waxam jooju ni ma safe te ku dëggu la li muy wax dee ko déglu moom waxul kenn bëgg ma waxul kenn topp ma dafa ne waxi dof yii may wax ak yii may def nii moo tax ñëpp topp ma ñëpp bëgg moo tax ma xew kon problème bi du Pawlish société bi la du moom